أمانة إلى تحمي من مسايا يا ويمانة إلى أحجب بي من مسايا خالد إلى أمانة إلى تحمي من مسايا يا ويمانة إلى أحجب بي من مسايا خليفة تحمي من مسايا يا ويمانا إلى درجة في من مسايا يا شيخنا أحمد أتيجان شغل نمكال شيخ الرقاج لنا فوق الخوف بواني درجة في من مسايا حلواوي الحمد لله هذا الشيخ رباه خير الوجود شيء أعلاه مولاي وإنه ويتمي من مازا يا ويمانا إلى جرجف ميت تالي بشيخ لخجك أولا وابي لا خلوة تنو أصحاب على ننعى تستخى موفا يا لله منعى حلفا ويويلا معنا إلى تحمي من مسايا يا ويمانا إلى تحمي بي من مسايا هل باوي بهمة أو بحال على تربية نعم الوربي مريب الحق يرضى هل باوي ويلا إلى تحمي من مسايا شيخ الخلفاوي ويمانا إلى جرجف بي من مسايا حلواوي يسقي الموري من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأوى حلواوي يسقي الموري من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأوى حلواوي يسقي الموري من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأوى حلفا ويسخي المريدين من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأوى خلفا وينال الخلافة قد شاعت وراثته حتى وختم من الرحمن والجاهل باوينا الخلافة قد شاعت وراثته حتى وختم من الرحمن والجاهل باوينا أتى وختم يقولوا أتى وختم من الرحمن والجاه الفاوي حتى وختم ختم كل شهد قلول أتى وختم من الرحمن والجاه الفاوي أتى وختم ختم كل شهد قلول أتى وختم من الرحمن والجاه الفاوي حتى وختم ختم شيخ دقول الأتى وختم من الرحمن والجاه حلفا ولا يماثل بعد لو مدد صيوى الجود حقا من ثقايا حلفا ويحدى وختم بعد لو مدد صيوى الجود حقا من ثقايا حلفا الجود حقا من سقايا حلفا ويفلا يباسل بحر الأوار مدد سقايا الجود حقا من سقايا حلفا ويولو حوى جود حلم مود في طرف بحر لا أو عبا درا من عطايا حلفا ويفلا يباسل بحر الأوار ساعي على الجود حقا من سقايا حلواوي او اشباه الوبر اوي في افاقي منهمي كان لا اصبح الناس خرقا في جدوى حلواوي او اشباه الوبر اوي في افاقي
نحميها لا أصبح الناس حربا فيه جدوى الواوي أو أشبه الوبلو في الآفاق منهميها لا أصبح الناس حربا فيه جدوى الواوي أو أصبح الوبلو أوي في آفاق منهميها لا أصبح الناس حربا فيه جدوى أتدف لني فيه جدوى شيخوتي جان شريفنا بإمام في جدوى في جدوى في جدوى شيخوتي جان شريفنا بإمام في جدوى في جدوى في جدوى شيخوتي جان شريفنا بإمام في جدوى في جدوى شيخوتي شريفنا بإمام في جدوى في جدوى في جدوى شيخ تيجان شريفنا بإمام في جدوى شيخ تيجان شريفنا بإمام في جدوى شيخ تيجان شريفنا بإمام في جدوى جارام سيد العاجم مولى في جدوى سيد العاجم مولود في جدوى يا رام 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 سيد العاجم مولود في جدوى شيخ الخليفة بابا كرسي جلنا نملا في جدوى شيخ الخليفة بابا كرسي جلنا نملا في جدوى أوي أنا صبي سن بابا لخوي تقو في جدوى أوي أنا صبي سن بابا لخوي تقو في جدوى أوي أنا صبي سن بابا جقل تقو في جدوى أوي كما صبي سن بابا لخوي تقو في جدوى أوي كما صبي سن بابا أوي الحاج حبيب بورم تنبوبا في الحاج منصور بورم بالقوم في جدوى أوي الحاج منصور بورم بالقوم محمد منصور قرقة جناو باي منصور موي باي سن باي منصور قرقة جناو باي منصور موي باي سن باي منصور قرقة جناو باي منصور موي باي سن باي منصور قرقة جناو باي منصور موي باي سن باي منصور منصور موي باي سن باي منصور قرقة جناو باي منصور موي باي سن باي منصور قرقة جناو باي منصور سن باي منصور موي منصور قرقة جناو باي منصور موي الخلافة الحاج منصور قرقة جناو باي سن باي منصور سن باي منصور قرقة جناو باي منصور موي الخلافة الحاج منصور قرقة جناو باي منصور سن باي منصور سن باي منصور قرقة جناو باي منصور موي الخلافة الحاج منصور قرقة جناو باي نانا لين نانا لين سرين منصور قرقة جناو باي منصور فكنا بايام الحاج منصور قرقة جناو باي نانا لين نانا لين مام منصور قرقة جناو باي مام منصور فكنا تردم الحاج منصور قرقة نانا لين سرين منصور قرقة جناو باي كميس لي فتال منصور ويلت بيسا الورا ñepu way nam bay simelom delu sant mbay si jiko may ken desul kun rek nan yay mborum jiwaano may motax bu ne nit baxna ci ay mbokam waxuñu ko mbax ga desna serigne babakar si ay mbokam yepp ko sedel mbaxam ñu ne cheikh alhaji abdul aziz simani mu ne wa khalifatun lil ahmadaini wa malikin fil ilmi wal irfani
منات سلسلة بعد وتحيرا فشفيتنا بالحق يا سوداني خليفة الشمس الدين منيا من يسارق بالشكوى علاتي دعني أذكر دا ياتي بآيات الزمان يدعو أبو بكر بحكمته ليسلم الناس في سر العنايات حوادث الخير لا تنسى ولو بعدت أكرم بها وبمن من أجل بنبي جودو كل ناكبا بنبي جودو يا جوتو جوي تنان بالليل يا كمتوا عبد الله جسول يا رسول الله باي عبد الله باي باي نبي يا عمنا تمايا سيدنا محمد Yeah.
شنتي دار شير في دفلن شنتي دار شير شنتي دار شير شنتي دار في دفلن شنتي دار شنتي دار شنتي دار شنتي دار وحدنا نبينا والكل فان يا رسول الله يا أفضل الورى فنحن في ديخ سديد التراقم أنا سقي سيدنا محمد فنحن في ديخ ولم نرج فارجا والله والهدين سبل المكارم صدقت على ما قلت في غود ديننا غريبا كما في البدء يا غير راقم أصب سيدنا محمد إلهي فجعل لنا أهل قربتي وأهل اتباع سنة في التراقم نعد عليها بالنواجز مثل ما بيقال في الإساء ندرتها سمي على النبي وعليهم أجمعين سلاما ربنا دائما عابد سلاما أتمهم لنا نورنا وكفر جرى إبنا تأدي قوى إجنا يا وسعى سيد الحاجي مالك سلام ربنا دائما الأمد سفلن ديتي أن خمدا يوافي بأنعام لنا وفرع لربنا ويكافي زيد بنا على نبي وعلي أنا سبي أن سلام ربنا جفلني جي أنا
حمدا يوافي بأنعام لنا وفرا لرافنا ويكافي زينب على النبي وعليه طفل الليلة سلام ربنا دائما عامل طفل النيتين وسيء الجلب قد جئنا صلنا من التصوخ واسع الكرم على النبي وعليه سلام ربنا دائما طفل نيتين وسيء الجل بقد جئنا وليس صلنا من التصوخ واسع وذاكم جمرة في القلب معرفة لكن لا تنبت وذاكم جمرة في القلب معرفة لكن لا تنطق في الأجمال على النبي وعليه على سبيلنا سلام ربنا دائما عمد سبيلني أننا فأعطنا في الأمات من الأفراد والعصر والإعطاء إلى الجمال على النبي وعليه سلام ربنا دائما عامل سبنيتي أننا فأعطنا في الغامات دمينا من الغفران والعصر والإعطاء على جمال على النبي وعليه سلام ربنا دائما عمل سبنيتي أننا أزكى صلاة وآلاها وآلاها على المقلب في خلص الحيمة على النبي وعليه سلام ربنا دائما عمل سبنيتي أننا أزكى صلاة وتسليم زرع اترى على الخبير سفير سهيل العمر على النبي وعليه صلاه ربنا دائما عمد سهيل ثم بن عوف وسر نصاب يا بن خيك قصاب يا بن خيك قصاب يا ابو بكر صاب يا اين عمر صاب يا اين عثمان صاب يا اين علي صاب يا اين محمد صاب يا اين عثمان صاب يا خيك صاب يا خيك صاب سبسن بابا كرسي صاب سبسن بابا كرسي صاب كنا بجار كم كتجار اللخي كن نبي جار اللخي كم كتجار اللخي جار اللخي جار اللخي جار الفتس من نبي جار اللخي جار اللخي من نبي جار اللخي جار اللخي
man nabi jaral abdullahi bayu muhammad aminata ya nabi abdullahi bayu muhammad aminata ya abdullahi bayu muhammad aminata ya muhammad sabal nabi wa alayhi hal ajma'in salama ربنا دائما عامل سببه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أسمى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين واختار منهم قريشا ومنهم بني هاشم ومنهم حبيبه محمدا سيد المرسلين فوصل الله عليه وسلم صهوة المصطفين الأخيار ونخبة النخبة وخيار الخيار صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة كاملة يشارك فيها على سوى الأبد صلاة لا تخبر فتحد ولا تحصر فتعد صلاة لا نهاية ولا انقضاء وعلى آله الأقربين وأصحابه وأمهاته وأصحابه أمهات المؤمنين وصحبه نجوم المهتدين والتابعين ربي إلى يوم الدين أما بعد فنقول وبالله نستعين متبرئين من الحول والقوة إلا بحول الله وقوته سبحانه اللهم إننا نبي إيا مولد نبيك نبي رحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اختفاء بآثار الشيخ مولانا الحاج مالك رضي الله عنه وعن جميع أشياقه ومقدمه وأمنائه وجميع تلامذته وأحبابه وجعلنا الله منهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات نشكركم على ما أنعمتم علينا بمشاركة معكم في مولد النبي الشريف صلى الله عليه وسلم لا سيما سيدي ميس السيسي رئيس الدائرة وشيخ مصطفى جوب الإمام وشيخ إمام عيسى كندل وجميع أحبابي من الرجال والنساء وممن حضر ومن نوى الحضور والمستطيع أن يحضر ونفعنا الله جميعا بما فيها من الصواب ونقول لكم جزاكم الله خيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التيجاني وأولاده ومقدميه وتلامذته لا ثم شيخنا الحاج مالك بن عثمان رضي الله عنه وجميع أحبابهم وجعلنا منهم آمين ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإثم من إنس أو جان اللهم آمين داني واخنا نيوغي سانت يالا مو ميخي موي بروم بيندي في yalla me xamanteni mo ñu tanal ci mbine fi mi ci tan giir doom adama la tan ci mbine fi yeb bimu tané ci mbine fi doom adama mu tan na ci doom adama sayyidina adama mu tan ko ci bimu tané sayyidina adama mu tagata tan ci nooh bimu demate non mu tan ci giir gi ci desat ñoon sayyidina ibrahim bimu tané sayyidina ibrahim ñoonam mu tanat ja segewat genn ci ali imran wa ali imran bam len tané ba nopi mu tanat giir quraish
قريش بابم كاتاني مجيني واتتانات جير بني هاشم جير بني هاشم بابم كاتاني مجيني واتتانات سيدنا محمد تمام صبيان بابو صلى الله عليه وسلم خير موي سانغو ني يوني نيب خير موي تانيف تانيفي موي كي سيغتي ني غنا سال نيب من يالنا يالو جولي تي موم جولي غو مار غو صاح جولي غو خامتيني day nek abadan bu commencé sa asal ci moy bi nga xamni dara amagut tay tam mu nek lu xey dafay sax abadan mo ne tax mo ne julli go xamanteni amul fu muy yam amul fu muy commencé amul fu muy yam yalla yalla julli ci yantabi sallalahu alayhi wasallam ak ñoñam ñi buñ waxe ñoñam nak alu muhammad dañ ne budé ci asawir sakat dañ nan moy gini abdul muttalib ci li gëna wir ak gir ben hasim ci jenen wax ji burena ci walu ñaan la dañ ne jullit yeb day bok ci halu muhammad ñoñ muhammad buñ ne lu buñ ne ñaan wax mu halu muhammad jullit yeb ci lañuy bok kon na yalla ñaala boole ci ñoñ ñu ne tam ngi jullitam di ñaan tam yene yalla jullit yent ak soxna mi nga xamanteni ñoy yaay jullit yi ndax yalla moko wax ci alquran waswaju ummahatukum mana ay soxnam seeni yaay lañu kon ñoo yalla def jullit ci ñom ak sahaba am ñom ñep yal yalla jullu ci ñom ginaaw lool nak ñoongi wax nak di dimiliko ci yalla di denc suñu mutabari ina min hawli quwwati mi denc suñu katan ak suñu pexé ndere pexé yalla ma xamé ci tuna sallam nga ñu yalla ñong lay ñaan nak di la xamal ni ñun ñongi yene def mawlidun nabawi te moy dundal guddig jëneel yalla sallallahu alayhi wasallam di ko roy ci suñu serigne cheikh sadaaji malik ak njabotam bare la anum dal na yalla geureum ko ak serignam ak soppem dina lol ñe len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yen bokk yi ñe len di nuyu di len sante ci li ngeen xewal ñu am and ak ñun bokk def guddig yantabi sallallahu alayhi wasallam diko dundal rawatene nak ki jité daayira bi ñu serigne maysa cissé ñokoy geureum diko sante ndax nji dafa metti ndax lu xew ñu ne yow ya ci wara dem wala nguur ko ci dem guddeg ba ci ngay fexé di yeglé lu nak koy def lélé sax da ngay dem sax kén do lo jox isaaja mu jël isaans fop dem wala yéne kon ñong koy gëreem diko sante di gëreem imam mustafa diop do téewut tam dañu xamné ngant mo tax téewut ñong koy gëreem tam diko sante tam yalla yalla yombalal ko mbir yépp ñun yépp bañ man di téew wala ñu koy téew fénéne ci sénégal di sante señ imam kundul ak ñim andal ñépp jogé ci adru ñaseeni ñokoy gëreem diko sante ñom tam tay tam gamu gum fi gamu neexna lool ñokoy jissaku ma law xeyran ak ñima andal ñep ginaaw lool ñongi nuy mbollem jigeen ñi ak xalé yi doon jang ak ñene ñep yalla na yalla fay leen yiw defel leen taranga tay tam sambal leen seen jabot jowel leen ak seen borom kër te ñi ci amul borom ko ne yalla yalla may leen ko xalé yi ñi ci goor yi tam ci amul soxna yalla yalla may leen ay soxna te deppale leen defale wërte wu mëna ande kon nak ñu bëgg duggu tuuti wax ci gamo lan la ci diine wax gamo dañu wax na daam ñukoy contar am ñu ne tege na ci diine imam suyuti bañ ko laaje abdurrahman ibn abi bakr as-suyuti bañ ko laaje gamo mom da ci wax mu ne amna borom xam xam yo xey dañu contar gamo ne gamo bidala waye mom da jende wax yo xamanteni ci ñuko saxal mo da ci ko ahmad ibn hajar mom dana gamo bidala ndax ñewu gina jamono yent bi daaw ñu def gamo gina yent bi gina al dama am ñet témir atam gamo xewu kon waye nak gina bi lañ ko def waye nak teew nak bidala waye bidaa bu rafal la ndax lañ cey def ci lu baax te moy ngay tag yent bi aka jangal qur'an ak di sikar tag yent bi aka jangal qur'an ak di sikar ak di def ay julli ak saraxe ak ci lelay ñam ne lolu nga def ngur sante yalla pour xewal gi ñu defal pour ñu am xewal gi ñu defal pour xamanteni judi yantu sallallahu alaihi wasallam mom lañ ci xewal te ndax na xewal yeb bi ci gëna mag moy judi yantu sallallahu alaihi wasallam yantu sallallahu alaihi wasallam judo moy li gëna mag ci xewal yi ndax mom motax yalla bind lepp su doono ko mom yalla du bind dara kon nak mëna bis bobu ñu ko mu gëna aduna ñu koy ci sante kon lolu lu war la am ibn hajar nak bam koy genné dana manaka genné ci hadith ndax yantou sallallahu hadith bi nga xamni ci sahihayni te moy mi waxe sahihayni moy sahih al-bukhari ak muslim
yantou sallallahu alayhi wasallam bam gadaye dem medina bam ñibé démé medina da fekk yahudi ñi wor bisu asora muy lan motax ngeen wor bisu asora mu ne ñu ne ko bis bi kat ci la yalla labalen fir'auna non bi musul ci yantou yalla mosa motax ñun ñukoy wor diko sante ñu ne nak kon julli ci kon bis bi nga xamanteni mo gëna mak seen xewal moy xewal yi nga xamanteni yalla defal ñu ko moy judi gu yantou bi sallallahu alayhi wasallam motax kon ñu war ko ci sante su ñëwete ñukoy def def ko ndendal mu tollok ci sa yantou yalla mosa mom abdurrahman ibn suwaydi ibn rahman ibn abubakar suwaydi lool la wax ni ahmad ibn ajar mo wax lool suwaydi nak mom bamuy wax mom ci bopam dafa wax ne man dina ko am fi men fu guen ci benen hadith moy imam abis ma xene baye moko solo jele ko ci anas muné yaronata sallallahu alaihi wasallam bam demé ba amnu wowo gi dafa tudat dafa réel ab gaxi tudat bopam bimu demé ñeen fi ka bam nu bobo gi yaronata bi sallallahu alaihi wasallam dafa réel ab gaxi tudat bopam hadith bobu neena baye moko solo mu jele ko ci anas ibn malik muné yaronata bi sallallahu alaihi wasallam bam demé ba am ñeen fi ka bam nu bobo gi réen ab gaxi tudat bopam fu sante yalla ñu nak lolu kon dañ ci déggé né sante yalla mu ko tax mu koy def ndax mom bam juddou bam juroom ñaari fan maam abdul muttalib tuddal nako reel ko gat kon nak su démé nak ba am ñeen fukk tuddal reel ko gat lolu sante yalla tax mu koy def ci bisu juddoom kon nak ñu né kon fofu lañ tek tam ñu tam su juddou ci bis bi del jété ñukoy gamo diko ci teral di ci sante yalla ak jangal quran ak di way ay way yo xamanteni pour tagu yantou bi sallallahu alayhi wasallam mo tax ñukoy def mone lolou ci lañuy déggé né bis bo xamanteni yalla ca def ni xéewal su del suwaté mu koy sante yalla diko ca jaamu mo xam day sikar wala mu jang alquran wala muy saraka wala muy wor lolou da fay tégué ci fofu fofu lañ ko mëna ték amna ben arisam waxana abil amna ko ko gis ginaa bu gennaduna tabe ne bi jangé tabe da abil habin nim sonale won yant bi waye nak bayam bayam la ndax mok bayam ñoo bokk ben bay te abdul abdullah mo jur yant bi abdul mutalib moko jur abil habin da abdul mutalib ko jur waye dafa sonale yant waye bi yant bi juddo da ci beugene jam bi ko dama rok sama sohaybu sohaybatu daf ka gorel gorel gi ko gorel nak nenañ bisu altene bi bu ñewati rek mom mi ngi ci sawara waye day yeg xewal bu ko yalla defal mu koy ci baram sagale ñam bi ci satu baram bi mu ko ci yegg neena ko gisse bimu genn aduna loolu ko lañ nak yow na nga def ak sa borom mu ne ko man ne ma ngi ci safara waye nak aduna bu nek ci guddi dañ may xewal di ma mosal ak xewal go xamanteni ngir deg bima deggan bima waxe na ñoon te bi judduna jaam bama ko xam ma gorel ko tax yalla di ma ci xewal ñu ne na kon loolu dañ ci déggé ne kon julit bi nga xamanteni da gëm yalla gëm yonent bi bekk ci guddi yonent bi bu ñëwé mu koy magal def ci lam am mo xam day salaxé wala mu tay wor wala mu tay julli wala mu tay jang xor wala mu tay tag lu mu ci man def ci xéetu jaamel mu ci man def ci ko san ñu ne kan koku lan moy fayam ñu ne xana aljana kon loolu la ñu ci ubbi bi rek kon baye gaay ngeen ko ne ci way ba ci kanam di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oh ma daddaru ñu xraw Mamadou Lamine jarna mbakh ma waaw ñu xal la milti badran sayyid al kharam wa sallan ya ilahi wa ziyan abada ala muhammadan al muhtar fi kharam min ba'd ma khal khalak واو يقال لا انت ام التبار السيد الامام صلي يا الهي مولى مالك فكل ما لقريش دب قد نطاق بحمل خير عباد الله كلهم وسليا يا إلهي وسيا عبادا على محمدنا المختار في الخدام فاقترت الأرض والأشجار قد حمل
سمي العام عام الفتح والرفام وسليا يا إلهي وسيا عبادا على محمدنا المختار في الخدام فاخترت الأرض والأشجار قد حمال فسمي العام عام الفتح والرفام وسليا يا إلهي وسيا عبادا على محمدنا المختار في الخدام وللنساء أذنا رحمن حملاتك ذلك العام إكراما لمحترم وسليا يا إلهي وسيا عبادا على محمدنا المختار في القدام جبل هدى ثم با والبهاء أبدا حمل بخير وراء المختار توتم وسليا يا إلهي وسيا عبادا على محمدنا المختار في الخدام جبل هدى ثم بعد والبهاء أبدا حمل بخير عباد المختار فيه وسليا يا إلهي وسيانا أبدا على محمدنا المختار في الخدام إن البشائر ما زالت تبشرها حتى أنا رأى نواعي الشمل التهم وسليا يا إلهي وسيانا أبدا على محمدنا المختار في الخدام إن البشائر ما زالت تبشرها حتى أنا رأى نواعي شامل التهم وسليا يا إلهي وسيا أبدا على محمدنا المختار في الخدام طلوعه وطلوع الشدر احترانا يا سعد معتميس من نوره العمام وسليا يا إلهي وسيا أبدا على محمدنا المختار في القدام دي سي جوانا تيمير نيا تيمير جيجين نيوم لاني واخ ني نيوم سين بوتيك نجودو كاي ياقو ngir daño amane yeen amb yonnte bi sallallahu alaihi wasallam fa amuñu ko motax ñu waxe ne wa ma ta diqun mana xam nga xaf tiimir la daat juroom ñen fukk yaari fukk muy ñaar tiimir dañ waxe ne ñaar tiimir ño xamanteni bobu lañu mëna tut am doom ndax nakar bu leen japp tay nak ñu ñew di wax nak yonnte bi sallallahu alaihi wasallam biko yaayam ambe bam am juroom ben weer rek la am gënt ñu nako yow kat ya amb ngeen jimbi neef sallallahu alaihi wasallam mo rasulallahi malik mo xane wa mata wa ma wa min ba'di ma kharkhala wa wun yuqalu laha ha anti humminti badran sayyidul umamin min ba'di ma ila ba xamna kharkhala wetna te moy passena wa wun jurom ben ci ay wer yuqalu defna wax la ñeel ko amina ha yegal anti yow soxna amina fumilta yenef na la ambal nañ la badran wer wa sayyidul umami kay sang minde fi te moy sang xeb yeb moy sen sang tam sayyidna umami ne bim dafa genti te de genti ñu wax ko lolu waye yimu ñu ci lolu dañ ka ja tegal ne ko isa wa dixti soko imbe te moy su gane aduna sammi nang ko tudde muhammadan muhammad waye nak uktimi na nga demb al amr mbir mi te moy na nga neub sa mbir ayakit manin bum ting neub bo defé lo taxt ni mi da nga mang ak yibu doy neena baba lañ ma wax lolu bama demé nak bay bëgg am doom nak lolu ñëwaar sax ma waxana am na quli waxal uisu uisu la def ci hadith bi way mom way mo rahman uisu na nga muslo wo ñal ko min sarisi hazadin ci ay borom iñaan ma ngi musulo ko bil wahidi samadi ci yalla me xema aji wet ji te moy kuñ djublu gi al mawsufi kari kuñ melal bil xedma ci jitu ma ngi ko ti musulo musal ko mom yantabi sallallahu alaihi wasallam ci ayu aji iñan ne lolo liko ñewon lolo lako xatim bim dug am dom xam nga jangeen ñeen ca gina mu non waxal la khat waxat la khat usul khafiqain kama sawakunil bayr qallaqan min an-na'am jang ngeen mu ñene way dekke njaay ali dekk ci all bi yeb dajé nañu bi
yonte bi juddo pour mbek gom nga deggu gam ko te wax nan xajjaje ak musak tilile je ak boy ak yeb ñi safonte mom nga deggu ñuko wax manam jaay al yeb ku ci na rajek sama rom pour bek ndax yonte bi juddu gëna aduna ne tam boba tam yi dekk geej tam dajé nañ ku ne dibek le sama rom di len dokkel tay nak mu lay jangal nak fenen waxa lenen di wax na daaba yi xamanteni ño nekkan bir quraish yeb ku ci na da nga tuddi na yonte bi gëna aduna mo xar mëna wa kullu mal quraish dabqa nadaqat bi hamni khair ibadillah kullihim wa kullu ma lepp lo xamanteni daba yu ken na te moy bepp daba rek bo xey nek na li quraish ni al quraish qanna ra tuduna bi hamni khair ibadillah ci ambu guñ ambu ngeen jimbi neef yalla kullihim ñom ñep ngeen timbi neef yalla yeb biñ ko ambe rek kero mbolam lopp lo xey dafa nek ci quraish di aw duñ neef rek mo xam beuy la wala xar wala gileen wala nak wala mo na doon ci jur rek mu wax nga ne yonte bi eum nañ ko tay mi ci biiru yaayam fa khadarat dadi natakh natakh mo buñ ko waxe moy lu nat fu amane bekor bekor ba dañ mu am nar da nga ñaxam ak lepp sax ak garab bi sax garab yi meñ mo ram fa khadarat dadi natakh al ardu suuf si wal asjaru ta garab yi qarhamal yenu nom garab yi dadi eum te moy meñ lol lañ ci nam fa sumaytu def al amu at mom amal fati atum ubeku warafa bi ak natang wala ak xewal mo ramen at mom nak yantabi sallallahu alaihi wasallam biñ ko mbé rek fek makar fa bekk woron lol danaka daw am ñax daw am dara daw muju natat ina rek fa sumaytu def al amu at mi amal fati atum ubeku warafa bi ak natang motax mané nak wa asina digal na arrahmanu bur yalla be yermane akon digal na hamla sukurin ambu gor nan la ko digal ni nisa ñeen jigeeni at moma jigeen yi mu digaleen yalla dafa def ñom ñepp ku ci nak li nga ambu jigeen gor lay nek lutax salik an at moma mutax ñu def ko ikramam ci teral li muhtaram ñeeku ñu warmal ko te mo ñentu sallallahu alaihi wasallam am ni ko mbé nak yalla dafa def fofu yepp ci makka ñi ëmb ñepp goor lañ ëmb kon sallallahu alayhi wasallam mo nekk non neena siraj malik so ñi salat wax mu ne li wax lepp mala waxu waxi bopam ay hadith def indi taxala ci borom xam xam mo do mëna do hadith de te ñew te moy hadith bi moy li wax na rawa salona abu na'im عن ابن عباس رضي الله عنهما كوي ابو نعيم موصل الى جلد ابن عباس موحنا قال وحنا ابن عباس كان نكنا من ولادتي حمي امينه تي امينه بيم امبيلم امبن تما بيم وزيني رك دي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيم جودو دا فا نك داديام ان نكل دابت نك بيب دابا تما بيب مبينديس رك بوي دوكتي قرات دي قرات ني قرات نا تخط دينا tilka laylata ci guddi gogo waqala mu wax mom binde moma te moy jaba lepp bu fe nek ci xorat lo waxna famila am beefna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rabbil ka'bah binde bu nek ci xorat yon mo xam xarla wala bay wala nak wala gilem wala lu meuna do rek da waxna ma ngi ci borom kaabu reyna ambe na ñant sallallahu alaihi wasallam wu imamu dunya te moy imam aduna lepp moy sen imam o sera joye te moy lampu ñu wa aduna wala ya qadisun sarun ab bepp ngangune li maliki ñeel bu milo ko dunya ci boori aduna yi illa asba dara qayna mom ngangune gogo ngangune bu joxe moy ses wala lal rek man ko san muy liñ jot manana boori aduna yef kara dañ doon jaay ngudi wat ak wat ak yalla dañu xey rek ku ñe na nga fere su sablal la bi nga tudal nga fetu mu jot la fetu la ko lolou yeb yalla ko def wonene ki mom adina gane sina do dama yalla sallallahu alaihi wasallam wa farad dal da wusul mashriqi ila wusul maghrib ni ngeen jangal te ko te ginaaw mu ron wax na waxa talaqat wusul qafiqain kama sawaqun al bayt qallaqan min an na'am lolou jangal ngeen ko mom lay wax fi motam ne bepp mbindef da moy njaay al rabbi al yak yep yi nek ci saw dafa daw dem dajje njaay al yi nek
saw bi ñi nek penko ak nek saw dañoo dajje di safonté ndokelante mom nga dégg am ko ci doon wax naan bay dajje kilak mos dajje xat di safonté ñom ñep moy lu mel non jorul wedd manam gaaw wedd na dafa baaxu yalla jalla musal so gisee jamono bi yaqule bi moy nit ñi do arab lu mu xamul rek da koy télé wedd té dañ nañ nit lu wedd rek bisa gu yalla ñoko mu jor dina ko ci loolu ba du doon am martaba bu ñu jox ci walu yalla lu duko am kon nak li ñu bi li ñu wax dañu tu sallallahu alayhi wasallam bi juddo rek njaay al ñu nekk ci saw dañu daw da jangé al ñu nekk penku ñu saxonté rabbi dëkk geej yépp dañ di saxonté ñu dokkelante ne yëndu sallallahu alayhi wasallam mo tax mu neew farat daw wa fal wutu masjid ila wa nahri bil bisarat njaay al dëkk saw penku ak dëkk saw dañu daw dajé ngir dëgëlante ci julli yëndu sallallahu alayhi wasallam baka saay ko di haar di ko xorbaarum paal naka non ni nek geejji tam dañu nak bu len di dugal sa morom di ko ndokkel wala wutu kulli saarin min suul hamdihi munadin fil ardi wa nadaa'u fi samaawati ana fsiru qad ana ana sara abul qasim sallallahu alayhi wasallam maymunan mubarakan hadith bi bay xote ne nak yaa sa ni ko ambe nak wer wu nek rek bimu ko bimu ko ambe wer wu nek rek day am lu wote ci asaman am lu wote ci suuf ne len deg len jegañ sina guddi yonte bi mu gën aduna na manam ni ci biir yaam dal dem gën sa aduna ni koy deg len te wer be nak mu na fakhadrat dal ni dopp mbaxan ci lolu lolu ci ñu jëm te dis be tam batay wal ardu wa bi khaliha souf ak pagam yeb dañu wona tax nar anna nur al maqam alladhi min rasul sallallahu alaihi wasallam bi min amati nodena rasul sallallahu alaihi wasallam nga xamanteni rek ni biir yaayam rek leer gi nek ci biir yaayam rek te gennou ad ñew ko sax ci dogu souf ci nakasi dafa daal dina garab yi tam commencé di meñ te bo yott ci dogu mo do man fatuba laha fatuba yam ñen wote na tay la ñe xol amin suma ya toba sopna wona te wasba yawme sun asnamu dunya man ko satum bo defé nak xelimi nak ci adu repp jatul wa ka qasin fi jaddin sadidin balena nena boba qasin na nekan ci bekkor bu metti ak khatqat bayna fakhdarat ladu wa hamat alashjar bo boba dal di nita souf ci am gañ am ay ganja garam itam am meñat mo do man fakhadul ladu wa hamad ahjar wa ta'am arif dal len dikal am kom min kuli jadun ko def sum metti le tilka sanatu ad mona allati hamina fiha rasul sallallahu alaihi wasallam zaatu rabbul ittihad jitu adam ubeku ak mbekte wa ta ne lol nak ma rafi moy ku deko non nak non la wa siraj malik motax mo xam na lolou فخضرت الارض فالاشجار قد حملت فسمي العام عام الفتح ورفم مولا نك كون حب جبل هدى ثم بون الباء ادبا اول بخير والمختار في العالم جبل هدى ثم بون والباء ادبا اول بخير والمختار المختار في القدم في القدم نجبا بول نغي الهدى نجب suma bawon sokota wal baa akta adama ak tegen xamul am ju xeyril wara ci ngeen di minde al mutarakat tan ci xal ko bonum jidum ayyatu sallallahu alayhi wasallam da am ñu wax na ñi ko am bu fukki wer moy huda bi xam nga ha kebel jurom la del moy ñen wa tax ñu am ñene kon fukki wer la ko am sama bawon am ñu de ke jurom ñaara wer lañ ko am te moy ba ñaar la alif ben muy ñett waaw juroom ben kon juroom ñett kon am ñu xam juroom ñett la lañ ko am wal ba am ñu ne ba te bi fi taar ci lañ ko am damaay ba moy juroom ñett moy juroom juroom ñaar kon ba ñaar ha kebir nek ñaar juroom mu nek juroom ñaar adaban am ñu adaban lañ ko am itam te mu alif ben la dem ñent ba ñaar muy juroom ben am ñu ne am dafa am ñu ne juroom ñaar wër fukki wër lañ ko am amna juroom ñent la am ñu ne juroom ben la
am ñu ni juroom ñaar la mooy nag Sirage Mali nag ki doon do salaa bi nag mu ne bi mu waxee nag ba uwam bi def ko ci digg bi day ñu jël Sirage Mali moom li mu gën a nëngal mooy juróom-ñeenti weer yi ndax moo tax mu andi ko ci digg bi ndax yàlla bi salaalaahu alayhi wa sallam moo wax ne xëyul umoori aw sapuha yàlla bi salaam moo ne mbir yi ci gën mooy bi ci gën a digg doomu maanaam mooy la ca digg ba ëppul yeesul loolu mooy digg doomu moo tax ñu leen salaalaahu alayhi wa sallam loolu wax bëgg mooy aw sata moo tax Sirage Mali ma xam ne suma nu la jabal daa suma ko war war ba adamam amuñu ko xëy na war tey ci xadam ñoo doon salaam ne bu daal mooy ne ak ñu ne amuñu ko fukki weer am ñu ne juróom-ñeenti weer am ñu ne juróom ñaar am ñu ne juróom benn mooy nag juróom-ñeenti nag ci digg bi Sirage Mali yoo def kon mooy wane moom loolu gën a dëngal loolu dafa am xam-xam nag am na ñu wax leneen إن الوسائل ما فارت بصرها حتى أنار نوى الإسلام للتهم إن الوسائل نكا وين بقلي ما فارت مزد لدين تبصرها بقل قطفان آمنة ما قطفان آمنة حتى أنار بمولير نوى الإسلام والإسلام كموين سام بيكو خيمة قطة فلسطين أكسرائيل قطة يموين سام لتوين بتي ماكا توين موين ماكا ne digg na mbàkk saam yëpp soxna amin ne na gis nga yeen bi rek yeen bi juddoo day gis loolu leer bi daa feeñ ba mu gis diggante mbàkk ak saam te diggante bu soree la mu koy gis mu ngi nekk mbàkk yi seen gis sa waa saam mu ne tuloo xoo tuloo nu sëri parana yaa saada muqtarisi min nuuri amam ne tuloo xoo fenkam damooy ni mu nam ci fenk mooy gidi yeen bi sallallahu alayhi wa sallam moo la fenkam bi nee na watulo mustari ak fenk bidi bi na mustari loolu ay juróom-ñeenti bidi la yoo xamante ni dañu nekk semaine ñu xam jàng xam amu lu jóom fulag falag ñoo koy xam day nag bidi boo xamante ni bidi texe la nee na jamono boobu bidi boobu fekk ci leen di gën a àdduna te mooy am na ñu ne nekkul ci guddi nekkul ci wëccëg maanaam si jamono yu jël la xasalanteeg jamono boobu bidi boobu day fenk jamono yu tula gën a àdduna nee na moo tax mu tuloo fekk moom yaatu bi wasoowul mustari ak fekk bidi mustari ixtara naa lënkoo nañu yaa saada muxtarisi min nuuri amam yéen naa woo naa texe aji niitu min nuuri ci leer ak mooy salaatam alam bi koy jëmatal war xam naa gaa ñëwal foofu gaa yi daanga dañu bëgg a yëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ku ko am nga yónnee am nga yonen am mawdo am cheikh mini waaw yàlla yonen cheikh Tidia nag mawdo sey ñoo tànn mbay nan ko siis ba nga ku toogal yafu doon xaw subu tey sey di mbay si du moroma mata am mata roy moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunas yoonen bu tey bu ko am nga yonen am mawdo am cheikh minu doy aha ku ko am nga yonen am mawdo am cheikh minu doy waaw Seydi Mbaye si du moro moo mata am moo mata roy moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna su yoonen bu tey boo xamul mbay moo fu yoru siis bi yoonen daan tege mooy alquran ak hadis ak jublu ci am yàlla bu tey lay si ku ko am nga yoonen am mawdo am cheikh minu doy aha ku ko am nga yonen am mawdo am cheikh minu doy waaw boo xamul mbay moo fi yoru siis bi yonen daan toge mooy alquran ak hadis ak jublu ci am yàlla bu doy Seydi Mbaye si géeju xam-xam ku fu naw say tere tey boo dajee mbay sukuram nen du bëre xeer kenn mbay si ku ko am nga yonne am
Seydi Mbaye si geju xam xam ku fu naw seyte tay bo dajé Mbaye sukram men du bare xer ken am nga yonen am mawdo am cheikh mi bodey aha kuka am nga yonen am mawdo am cheikh mi waw amna qam qam am wilaya am wilaya amik mbay si amna qam qam am nga yaya am wilaya mbay si amna qam qam am wilaya am diraya am mbay ki lu ko bur la wu defal am ko ne kar momata ngoy tukulo rak wala fek nar ku ci muslam mbay mbay si bolek la nga xam jagila tay momata ngoy si ko ka am nga yonen am modo am cheikh minou aha kuka am nga yonen am modo am cheikh minou waw tukulo rek wala fek nar ku ci muslim mutu mbay mbay si bolek la nga xam jagila tay mama ta ngoy gay kon kuy gatt xel nan duma ñaanal seydi mbay mawdo ñaanal na ko ceuk ndjal bendu jaas nan wat ay ko ko am nga yonen am mawdo am cheikh minou day aha ko ko am nga yonen am mawdo am cheikh minou day kon gayu kuy gatt xel nan duma ñaanal seydi mbay mawdo ñaanal na ko ceuk ndjal bendu jaas nan wat ay da fa tollo ku ko ñaanal yalla dello ko ci yow def ko jam ak suturak mbek mbay si kaar jagna du tay mbay si ku ka am nga yonen am mawdo am cheikh minou day ku ka am nga yonen am mawdo am cheikh minou day waw da fa tollo ku ko ñaanal yalla dello ko ci yow def ko jam ak suturak mbek si kaar jagna du tay seydi mbay si du morom tay dekk bo dem ñafal xey ñango bo lay anano jeul si ca mbay te di ko way fa mbay ne sara tayfu man ya akhi qad hawa bihi alqalbu fihi algharamun ta sara tayfu man ya akhi qad hawa mbay ne bi alqalbu fihi algharamun mam khalifa mbay ne fa in الفؤاد لفي لوعات ويزعجه شوقه والجاس ديبومات يا أخي قد هوا بين بي القلب به الغرام السلام عليكم بين ذي قلب فيه الحرام من قلف بين فأين الشفيع الأسار على سبيل الوداد ووعر الناس سراتيهما يا أخي قد هوا بين ذي قلب
bu fi il haram am khalifa bayna fa ayna al karim alladhi yashtaka bi illati mar il ilayhi